media yëllaay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul diine Rewmi Media. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi dhawi ridwani wa tamkin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyub lislaam bi gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw nuyoo bi ñi ngi dellu di santaat yàlla suñu boroom mi ñu kàttanal ba ñu agsiwaat ci weer wu tedd wii di weeru koor di weeru màgg fa moom di weeru ngëneeli kese di weeru njéggal di weeru yërmande yàlla may ñu kàttan ba ñu fekke ko kon ñi ngi ko ciy sant di ñaan yàlla mboolem xeetu jaamu yàlla gu ñu ci def yàlla suñ boroom nangul ñu ko te yàgg koo fekke ay ati at te yàgg koo def ni mu ko santaane. kon danañ sant yàlla it ci jataay bii nga xam ne moom la ñu dellusiwaat di ko amal yàlla dogaloon at yi jàll yépp suñ boroom dañu may kàttanuk ñu di ko taxawal di ko def ci ajjuma yi jot ci diirub koor gi yàlla defal ñu kàttan bareen ñu fekkewaat ko fas ko yéene def nañ ko daan defee wala nu ko gën a rafet. xam ngeen ne bokk na ci li koor di jariñ mooy bu ci nit ki jógee da ko war a jural ak ragal yàlla googi nag pour nit ki am ko faaw mu xam ko. jataay yi ñuy def nag jataay jàngale la yoo xam ne nit ki mën na cee jànge lu bareem ci diine lu tax mu xam li ko yàlla sant andi ko fi liggéeyloo ko nan la koy defee. jataay yooyu nag baaxoo nañ di ko ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne nattable wuñu seen xam-xam dolli ci ñuy ay doomi dëkk bi. tey nag yàlla def ñu tànn thème bu am solo muy koor ak li ci aju ci ay wàllu ay njariñ ak li aju ci wàllu koor lépp. yàlla dogalit ñu tànnal ko boroom xam-xam bu mag boo xam-xamam rafet nim koy joxe itam sell muy sëriñ Abo Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Abo Basir. moom lañ fas yéene séqal waxtaan wi tey yaakaar naa ku yàgg diglu ay waxtaanam wala nga yàgg koo topp ci lu mel ne internet bi wala yooyu da nga gis ne boroom xam-xam la bu rafet ni muy joxee xam-xamam te itam ku ko diglu di nga mën a jariñu ci moom. loolu bokk na ci critères yi ñuy tànnee ki nga xam ne moom la ñuy defloo jataay bii fexe ba képp kuñ fi indi mu ànd ak ñun ci jataay bi su fi jógee mbooloo mi fi nekkoon dinañu jariñu ca la muy wax tey dinañ sawar mu dellu siwaat fi. loolu nag yàlla mi ngi ñu ciy defal tawfiix ci ñi fi jaaragul ñépp. loolu itam ñu ngi koy séentuwaat te am yaqiin ci ne it mooy li ñuy nar a dal ci jataay bii. kon ñi ngi ñaan ñépp ñi nga xam ne ñoo fi teew ñoo xam ne li ñu dajale mooy li ñu yàlla defloo muy koor. santaane bi yàlla la boo xam ne suñ boroom da ko santaaneel boppam sàkku ci képp koo xam ne dund nga ba weer fekk la fi nga woor ko. waaye nag suñ ne wooral rek te xamoo lan mooy àtte ya xamoo sunna ya xamoo farata ya xamoo ngëneel ya xamoo lan la koor mën a jural maanaam nga defe ko ni mu ware dina jafe. kon dina baax ñu wut boroom xam-xam boo xam ne suñ boroom dogal na mu xaree ñi wàll googu mu fas yéenee jàngat ak ñun buntu boobu nga xam ne mooy buntu koor ba buñ fi jógee nañ ko daan defe gën a rafet gën a sell gën a baax. loolu rek mooy jubluwaayu jataay bi. kon sëriñ Abo ñi ngi lay dalal ci sa barabub xam-xam waaye barabub diine waaye di barabub genn keppaar ci keppaaru sëriñ Touba yi muy barabub sëriñ Mor Penda. yaakaar naa
barab la boo xam ne miin nga ko kon xamal ne sa barab lañ la dalal di la tatagal di la yaatal di wax ne it mbooloo mépp ñi ngi la jox suñu ay nopp fas yéenee ànd ak yow diglu njariñ lu nga xam ne moom nga ñu nar a tawal ñu nar koo jariñoo suñu jógee ci jataay bi kon ñi ngi ñaan ñëpp rek fu waay nekk mu jël ay noppam jëmale ko ci jataay bi te fas ci yéenee jariñu kon sëriñ bi bismillah. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi ziyaare bokk yëpp gannaaw nuyu bi di ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wi nu dugg di weeru koor di ko yaatal ci sunuy xol ak ci sunuy jëmm di ko yaatale bayitu Sëriñ Tuubaa yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nu yooyu ndokkeel yëpp nañ ko baaxoo di waxe ci jataayu murit yi rek di ca jiital kilifa ak yoonu Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye njabootam gi ko nekkal fii ci gaar bi waa kër Sëriñ Mor Penda yi fi ne ñoom ñëpp noo ngi leen di ziyaaral leen ndokkeel bu baax di ko teg ci loxol Sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne moom lañu doon jokkool ci jataay bi ak Sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne ci njaboot gi la bokk ne ko Sëriñ Mouhamed waxe tam bi mooy koor ak i atteem ak i njariñam la aji ci koor muy weer woo xam ne bu duggee ñëpp dañoo war a farlu ndax jullit bi rësumaalam capitalam mooy jëfam mooy capitalam kon waru koo foyee waru koo caaxaane kenn ku ne war di góorgóorlu ci sag dund ndax dund dafa cher te looy ñàkk la te Sëñ Tuubaa ne woon na ña ko ñàkk ba tëdd ci seeni bàmmeel boo leen laajoon luñ gën a bëgg tey mooy del si àdduna def fi lu baax loo xam ne buñ delloo mu jëriñ leen wa arghabul ashya'i lil amwaati raddun ila dunya ma al hayaati nee na ak waxtu yu ñu fi aw lu mu néew rek duñ ko xeeb kon kuñ ci ne woon kaay àdduna woor benn bis ci weeru Ramadan rek doo ko gëmee ndax foofa lu baax du fa doy kon nag yow miy dundadi war ngaa gën a góorgóorlu bu baax fàttaliku ne ko sëñ Mouhamad waxee léegi ñi nga xam ne na gën a daaw ñi ngi fi ànd ak ñun weeru koor wi ba weeru koor wi jeex te ren ña nga tëdd ci seen bàmmeel yooyee na ko waykat ba waxee kam kunta taarifu mimman saana fi salafin min bayni ahlin wa jiraanin wa ixwaani afnaahumul mawtu wastaqaaka baadahumu xayyan fa ma aqraba alqaasi min addaani ñaata nga xam nee na ñaata nga xam ci ñoo xam ne na gën a daaw ñu ngi fi ànd ak yow weeru koor wi tey dee yóbbu leen bàyyi la fi yow kenn ku ne ci noonu rek kenn ku ne man ngaa teewlu ci sama xel kenn koo xam ne xam nga ne na gën a daaw mu ngi fi te tey mi ngi ci bàmmeeram na gën a déwén lay xew yàlla dog nga ko xam yàlla rek ndax sunu borom daf ne woon qul inna al mawta alladi tafirruuna fa innahu mulaaqikum dee mi ngeen di wattandikoo ka daw luy dajeeg yéen la luy dajeeg yow te xamoo fu mu toll nag lu mat a bàyyi xel la ta fu mu la fekk fa la sa jëf di yem kon xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne woon na ngeen màng juróom balaa juróom Sëñ Tuubaa way na ko ixtanimu xamsan qubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi ne ni ko yonente bi jàngalee rek ni mu ko diglee juróom yi bala juróom yi ñëw boo dee waxambaane yor kawar gu ñuul wala nga am doole rek góorgóorlul balaa màggata ñëw te màggat buy ñëw rek loo mënoon bu dee juróom tàmbali nga manqué benn ñett ba doo mënati dara mu ne na nga gaaw ci loolu wér boo ko defee amugu wér mën a jëf gaawal góorgóorlu fallu ndax wér di kat day bette te bu ñëwee it la nga mënoon ceg wér doo ko mën ceg wéradi mu ne boo amee loo mën a def ci yoonu yàlla def ko ci balaa ñàkk ñëw ndax am ak ñàkk ñoo ànd boo féexee mën a def góorgóorlu ci lu baax balaa yitte yi tegu ci sa kaw ba duutoo ko tal xaamis wal xayaatu qabla al mawti nee na juróomeel bu mooy
boo dee dund góor lul balaa faatoo ñëw. dafa mel ne xàbb wi ci tege moo tënk wax jépp fasaari'u lil xayri qabla al fawti, lu baax gaawal jëm ca balaa faat. bu ko defee nu góorgóorlu bu baax itam ba jéem a bokk ci tànneefi nit ñi. yonante bi dañ koo laajoon man xayru naas ku gën ci nit ñi, mu ne ki nga xam ne aw fanam gudd na te jëfam rafet. kon yàlla na lu yàlla may fan yu gudd, waaye jëf yu rafet nag nañ ko sabablu te moom it di ko dimbandikoo ci yàlla sunu borom. kon weeru koor wii nag ci mayetu yaabu yu rëy yooyu ci la bokk. li ñuy wax promotion, weeru promotion la ko képp ko amum xel rek da nga ci profité, ndax sunu borom da cey ful jëfi. yonent bi mu waxoon ne man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar, wala gufira lahu ma taqaddama min dambihi. képp ko war weeru koor ànd ceeg pas-pas bu dëgër, dees na ko jéggal la jiitu ciy bakkaaram. layatul qadar gi ci nekk noonu ku ko màggal loolu la ca waxoon. ndax weeru koor ndimbal sunu borom da caa defee ndimbal, ndax yonent bi ne woon na fu mu teroo futtixat abwaabu rahma wa xulliqat abwaabu jahannama wa sulsilati shayatin. nee na dañuy ubbi bunti yërmande, ubbi tëj bunti sawara. nee na jëng seytaane yi. wax dëgg yàlla kuñ defal loolu nag góorgóorloo lum néew war a mën a jàll. moo tax ñu ne woon ba'uda man shahida ramadana walam yughfar la. ki fekke weeru koor ba mu jeex te jéggaluñ ko daal dëgg kooku neexut a dimbali ndax ndimbalee da ca yomb lool. ni ko sunu borom aaya ji ma ubbee sunu borom ne yéen ñi gëm yàlla jullit ñi digal naa farataal naa ci yéen ngeen di woor na ma ko farataale woon ci ña leen jiitu woon ngir ngeen man cee jële ragal yàlla. koor amoon na lu jiitu lislaam, am na ñu ne ashura lañu daa woor, am ñu ne ñetti fan ci weer wu ne la xeer ya jiitu daa woor. sunu borom ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, képp ku fekke weer wi na ko weeru koor. loolu moom ndigalul yàlla la loo xam ne ndigal lu diis gann la. gannaaw ba yonent bi demee Madina xam am fukki at ak Makka ci woote bi ba dem Madina ba def fa ñaari at, atum ñaareel ma ca weeru Sha'ban wa lañ farataal koor mu bokk ci ponki lislaam yi. lam waxoon ne buniyal islaam ala xams, lislaam dañ ko taxawal ci ñeenti juróomi keno mooy lii tëye jàkka ji nga xam ne munta ñàkk. nga xam ne juróomi keno yooyu ba ca jiitu mooy gëm, waaye koor ca la bokk. buñ ne nangam nag mooy kenul nangam, loola bu dëgërtul rek mbaar ma mën naa daanu, wala lam téye woon mën naa daanu. moo tax yonent bi ne woon as-salaatu imaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. kenn ku ne julli mooy kennul diineem, bu ko taxawalee diineem taxaw, bu ko màbbee diineem màbb. kon keno noonu la amee solo ci lu mu mën a doon. koor nag ci kenoy diine la bokk. képp ku woyefal na nga xam ne sa diine woyef na toy. ku woyefal koor sa diine woyef na, ndax ci keno yi la yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. kon ni ko sëñ Mouhamed waxee lépp luñ la sant war ngaa xam nag la ca aju. ginnaaw sunu borom dafa santaane ku ko fekke naka woor, fekke gi nu muy demee ak koor gi nan lay demee, loolu lu ñu war a bàyyi xel. xam àtte bi yàlla bala ngaa jëf. sëñ Tuubaa dane qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fihi hada nas dalilun qat'i. nee na man wax naa man sëñ Tuubaa ne yàlla araamal na ci bépp mukallaf muy jëf te xamul la yàlla àtte ci jëf ja. kon koor war nañoo xam ay chartam. charti koor dafa séddalikoo ci ñaar. am na la ñuy wax shurutu siha ak shurutul wujub. charte yoo xam day tax koor gi wér boo wooree am koor, maanaam am koor. am charte yoo xam day tax mu war, lu la warul boo ko defee du am njariñ. sartu wér gi ba ca jiitu mooy lislaam. nit ki day doonub jullit ba noppi. ngëm moom bu amagut dara amagut. nit ki bu gëmagut dugg ko ci lislaam lañ bëgg ci moom mooy tuub dugg ci lislaam ba noppi.
soog a attayee soog a tegu ci kawam. kon koor bokk na ci lii tax mu war nit ki ab jullit lay doon ak jamono nag weeru Ramadan la sunu borom santaane nañ ko woor waneen weer woo mënoon a woor ne wuutal ko ci Ramadan du tax koor ga war la balaa koor a war kooru farata balaa war Ramadan day dugg. Ramadan nag ak duggam mooy bu Sha'ban di jeex am 29 ñu gis ko wala mu mat fanweeri fan na ko Yonent bi waxe woon suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi bu ngeen ko gisee ci 29 xëy leen bu dee koori xëy leen wori bu dee mujj koor maanaam bu ngeen ko gisul matal leen fa in ghumma alaykum la waxoon bu niir yi lëndamalee sow bi mënoo gis weer nga matal fanweeri fan. bu ko defee nag na boroom Cheikh Khalil waxe woon ne woon na boroom xam-xami biddiw yi xew léegi mënees na leen dimbali ko waaye kenn du sukkandiku ci ñoom. sëñ Jean bi waxoon na ko ci téeram ba boroom xam-xamu biddiw kenn di sukkandiku ci moom. kon bu séentu jotee nañ ñëpp séentu ndax ñoom léeg-léeg seeni wax mooy weer waa ngi fi léeg-léeg ñu ne feeñ na maanaam mi ngi fi génnut bañ gis ko waaye mi ngi fi loolu nag fekk du ko àtte lu fi nekk te génnut fekk du ko àtte kon faaw kon gis gi séentu ko ba gis ko loolu itam loolu la lislaam santaane teewul des nañ dimbandikoo nag xam-xam la te xam-xam bu wér la mënees na koo dimbandikoo ci wàllu diine. bu ko defee lay tax koor gu war nit ki nga xam ne bu ko defut am bakkaar bokk na ca na nekk mukallaf na baaleex na nekk mukallaf gone kon koor waru ko gone sax taamuwuñ nag ñu koy digal koor nañ ko taamu woon ca julli nga xam ne bu amee fukki at sax ñu war ko caa bàccal bu ko nanguwut koor moom taamuwuñ di ko digal gone ndax da koy néewal doole kon diisu ko ca forcé maanaam kon ak man gi dafa am ngànt yoo xam ne nit ku ko amee bu ko amee donte koor war na ko waaye koor mar na ko wàcc mën na ko wàcc ngir ngànt yooyu. am na ko ñu wax Ibnu Abidin tënkoon na ko ci wenn bayit juróom-ñeent yi nga xam ne maye nañ ko muy ngànt wa awaaridu sawmi allati qad yuxtafar lil mari fiha al fitru tisun tustatar nee na juróom-ñeent yi ku ko am ngànt la koor bu la waree it mën na la wàcc xablun wa irdaun wa ikrahun safar mardun jihaadun juwaatun atshun kibar juróom-ñeent yooyu mooy yi nga xam ne nit ki bu ko dabee muy ngànt koor ga donte waroon na ko waaye wàcc na ko. kon ëmb tudd na ko xablun ëmb jigéen bu tolleb diggante mu ragalee na koor ga mën na koo lor wala mu lor doom ji bu ko ragalee may nañ ko mu dog waaye da koy fay moom fayee ko cay war bu wóora du ko wàññi dara nag moom mën naa woor waaye bu ko ragalee na dog mën naa dog bu amee lu ko leer ci ne mën na ko lor mbaa mu lor doom ji nag dog da koy war moom bu boobaa waaye bu koor ga jeexee da koy fay. wa irdaun la ca teg nampal jigéen buy nampal bu ragalee na bu wooree mën naa lor wala doom ja mën naa lor doom ja moom it noonu mën naa dog waaye moom nag day ànd ak fay ak lele di joxe genn wàllu àndar bis bu ne. kuñ forcé itam noonu kuñ forcé dogloo ko nga xam du ci coobareem kooku it ngànt la waaye moom it da koy fay. ku tukki itam tukki bu ñuy wàññee julli 71 kilomètres ci liñ gën a dëgërloo boo ko jullee mën a wàññi julli dagan na ci yow nga bañ a woor waaye wa an tasuumu xayrun lakum la alquran waxoon boo mënee woor moo gën ndax li tax ñu mayee fi ne wuute nag julli moom boo waree wàññi ga lañ gën a taamu loolu ñu bari dañ ko dul bàyyi xel nit ki bu doxee ab dox lu bu mu war a wàññee julli ñeenti rakka yu ne mu def ko ñaar rakka loolu mooy sunna moom tax moom lañ gën a taamu ci moom ci matal bu dee koor nag koor lañ gën a taamu mu woor ndax julli ga moom jooxe nga ko maanaam julli nga dañ laa yolomal nga wàññi waaye julli nga koor nag boo wóorul moom jooxe woo farata ja weer wa day jeex nga fay ko loolu moo tax wa an tasuumu xayrun lakum te Ramadan dafa kaweetu yaaba ba ca topp mooy ku tawat ju metti nga xam ne mënu koo boole koor gi mën naa sabab ak yéex a wér wala dolliku tawat ja boobaa dagan na ci moom mu dog
mu dog ba wér fay. bu dee tawat joo xam ne séentuwuñ ca ak wér nag bis bu ne day joxe day lele genn wàllu àndar ji ñu waxoon léegi. bu dee tawat joo xam ne nag wóor na ko ne bu àndee koor gi mën na koo alag moom day war ci moom mu dog. kuy jihaad ci yoonu yàlla dañuy soxla ci moom kàttan te jihaad dafa am doole ci lislaam kooku may nañ ko mu dog. ku xiif bu metti wala mar mooy ngant li ma waxoon léegi rek wala mar ba ëttanatoo koor gi may nañ la nga naan wala nga lekk waaye dañuy wax ne nag boo lekkee wala naan ngir loolu bul wéyal lakk ga ak naan ga teewut da ngaa war a jàppaat ginnaaw lor ja dañ na jàpp bis booba bu koor gi jeexee it nga fay ko. ki màggat ba mënatut a woor kooku moo xam nga du fay ndax amatul kàttan kooku it day lele bis bu mu wóorul bu ne mu joxe ca genn wàllu àndar. am na charte yoo xam dañoo boole nag wér gi ak war gi loolu bokk na ca maanaam ki ñàkkum xelam ki xëm wala jinne jàpp ko kooku koor ga wàcc na ko waaye fu mu ximmilikoo nag day fay bu ximmilikoo woon ci bisub koor gi jeexagut it day àggale koor ga waaye teewut day fay. jigéen ci ngànt dabit ngàntul jigéen moo xam régal la wala dereti wasin moom it fu ngànt la ñëwee bu ko fekkee ci biir koor gi day dog bis booba waaye moom day dog continuer moom du woor ndax woor day xaram ci moom waaye saa bu ñu woree nag moom it day fay. Ramadan itam bu ñëwagut koor gi waragut ni ma ko waxee léegi faw Ramadan day dugg kooru farata gi soo ko ñëw. bu dee ponki koor nag arkaan yi nga xam ne munta ñàkk moom munta ñàkk mooy farata yi maanaam Sëñ Tuubaa tënk na ko tënk bu gàtt. siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. nee na koor ñaari farata dong la am yokkuwut wàññikuwut ba ca jiitu mooy yéene fas yéene dugg ci koor gi yéene lu ñuy fanaanoo lay doon ngën jaa néew fi jant bi soo bis bi nga boo xëyee war a ko woor bu jant bi soo ba fajar diggante boobu faw war nga fa yéene ngën jaa néewul na jiitu fajar yéene ji. bu dee weeru koor nag nga fas yéene woor moom bu weer wi teroo rek guddi gu jëkk ga mën ngaa yéene jénn yéene fas yéene woor weer wépp. boo fi defaatul luy waral ngànt bañ may la nga dog ba nga dog jërul ngay yeesal yéene ji waaye nag boo fi tukkee ba nga xam may nañ la nga dog moom dañuy bëgg bis bu ne nga beral ko yéeneem boo delsee ba am pas-pasu àggale weer wi nga jéenewaat jénn yéene mu àggale mu mat sëkk benn yoon. bu ko defee wa kaffuna an muftiraat ak nag lépp loo xam ne mën naa tax koor gi yàqu nga moytu ko lépp luy dog koor. xam nga boo yéene dañ naan ne da ngay yéene bàyyi lekk bàyyi naan ak booloo jaxasoo sa soxna jëkk fajar ba jant so yooyu loo ci def ci bëccëgub koor gi yàqu na kon da ngay yéene te fas yéene yooyu yàq koor yépp nag nga moytu ko kon yi nga xam ne sopp nañ ko ci koor am na ay mandubaat bokk na ca wattu saw làmmiñ nga fexe ba doo ca wax yi daganta di caaxaan lañ wax nag bu ñuy wax wattu làmmiñ looloo tax waaye xaram moom dañ ko jëlale kon yi nga xam ne dagan naa wax waaye ay caaxaan la amul njariñ dañuy bëgg nit ki moytu ko ci weeru koor ni muy moytoo ay cëram noonu lépp loo xam ne lor la itam mu moytu muy jógee ci moom ak lépp loo xam ne xaraamal nañ ko. Sëñ Tuubaa daf ne woon koor dëgg cër yépp dañuy woor fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. nee na ni sa biir di woore nga xam ne doo lekk doo naan ni la sa cër yépp war a woore lépp loo xam ne mën naa yàqu koor gi rek nga moytu ko. bokk na ci yiñ sopp ci koor gaaw a dog gannaaw bu jant bi soo dañuy bëgg bala ngaa julli timis lu mu néew nga mos dara dog koor gi loolu dañ ko sopp ci koor. tàndarma lañ ci gën a sopp wala boo ko amoon nga doge ndox. xëdd itam sunna la waaye yeexa ko lañ gën a tàmm lu ngën jaa yeex daal 20 minutes lu jiitu jàpp di jot nga xëdd foofa loolu tàmm nañ ko. niñ taamoo gaaw a dog ne lañ taamoo yéex a xëdd moom yonent bi def na woon dee leen ko def ndax barke ngi ci
ne da nga gis ko xam day wane njàmbaar ne man du ma xëdd te fekk xëdd mooy sunna ni ma ko waxee léegi ci wàññi julli dox nga tukki bu dagan boo war a wàññee julli buy wane njàmbaar ba naan damay matal wàññi ga mooy sa sunna kon sunu borom loolu ay yolomal la yu mu defal jaam bi na ko téye jàng alquran sopp nañ ko lool ci weeru koor Sëñ Tuubaa da ko daa gàttaalibe yi di leen ci digal nga xam ne liñ gën a taamu ci jullit bi mooy dog booy jàng ci alquran rek nga yéene bu weeru koor ñëwee nga dolli dog ba lu mu néew nga dolli ko loolu taamu nañu ko ci weeru koor jaamu yàlla yépp noonu nga yokk ko nga yokk jaamu yàlla yi am na yoo xam ne dañ koo sib ci koor bëgguñ ko du yàq koor gi waaye sib nañ ko sib nag mën naa wàññi tuyaaba loolu moo tax lu mat a moytu la jërut xeeb sib bokk na ci li sib ci koor mooy lépp loo xam ne def ko mën naa yàq koor ga xëy na du ko yàq waaye mën na la caa yóbbu ci yàq koor loolu dañ koy sib bokk na ca dugal dara ci sa gémmiñ lu am cafka donte da nga koy yàbbiwaat bu jàllut yàqut koor waaye sib nañ ko ndax lam mën a andi mos lu am cafka nga mos ko Sëñ Sohaybu bu day wax ne donte daakaanday werek la mooy lum lawet rek bëgguñ ko mos loo xam ne day am cafka kon soxna yi ni ñuy def di mos cin li yàbbiwaat loolu dañ koo sib ci koor li ñuy defal seen doom yi it léeg-léeg doom bëgg koo jox dara lu mu lekk daal di koy jëkk sax sàqami ko ba mokk nga jox ko loolu it dañ koo sib ci koor ak yi nga xam ne itam mooy xam nga booloog soxna si dañ koo tere moom dafa xaram day yàq koor waaye li nga xam ne mooy foo ak moom dañ koo sib ci weeru koor ci bëccëgu koor ndax lam mën a indi ndax bu demee ba indi mas yu ndoxum góor mu muy génn gannaaw bànneex mas yu koor ga day yàqu da koy fay bu génnee màndi yu nag moom day kafaara boole ci kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la jokkale koor gu jokkaloo dañ koo sib woor nga ba timis jant bi sona dog jot na dogal waaye wéy nag jëmalewaat suba loolu it dañ koo sib di jàpp booy jàpp di gàllax ndiku bu sori wala sarax ndiku bu sori dañ koo sib ci weeru koor ndax bu jàllee day yàq koor ga bu duggee ci bëri nelaw yu bari ci bëccëg koor dañ koo sib ci weeru koor nelaw yu bari moom ci yoonu Sëñ Tuubaa sax yoonu tasawuf mu da koy bañ Sëñ Tuubaa dafa digle nelaw yi di néewal say nelaw ndax nelaw moom jamono yi nga koy def rek lu bare bari ci xeeti jaamu yàlla raw na la kon jipp wax ju bari li ma ko waxee léegi wax joo xam ne daanaka amut maanaa te du lu munta ñàkk te dug jaamu yàlla dañ koo sib ci weeru koor ku ko mën a bàyyi moo gën bu dee yi yàq koor nag yi yàq koor képp ku lekk wala nga naan wala mu booloog soxnaam ci bëccëgu weeru koor bu ko tayee koor ga yàqu na te day fay bis ba te day kafaara te kafaara benn rek laa ciy tudd ñu xam ni koor toll benn bis boo dog te tey ko kafaara ga ñaari weer yu tegaloo juróom benn fukki fan ñaari weer yu tegaloo ngay woor boo demoon ba muy bëgg a mat nga dog te tey ko da ngay tàmbaliwaat ndax dañoo war a toftaloo ñaari weer benn bis boo dog ci weeru koor te tey ko loolu mooy kafaaraam te teewut bàkkaar baa nga fa bàkkaarub dog gaa nga fa teewut tuyaaba ja raw na la te da ngay fay bis ba te fay ñaari weer yooyu sax mënta wóotu tuyaaba ja nga waroon a am ci bëccëgu weeru koor ci benn bis boobu juróom benn fukki fan yooyu mënu la koo may kon dog ci weeru koor lu mat di moytu la kon bu fekkee da ngaa jubu nag li ñuy wax jubu lekk nga naan te teyoo ko moom koor ga ci madhabu Malik koor ga yàqu na waaye da ngay jàpp nag jàppal ne bis boobu moom wóoroo ko waaye da ngay jàpp wéyal koor ga ci bis boobu bu weer wi jeexee da ngay fayaat bis loolu moom lañ sukkandikoo ci madhab imam Malik bi nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa jàppaloo mbokk na yàq koor wàccu moom képp ku ko def te tay nga xam yaa looju ba wàccu koor ga moom yàqu na amoo koor bis boobu bu dara jàllut it koor ga yàqu na da ngaa war a fay bis boobu bu dara jàllee nag moom da ngay fay da ngay kafaara boole ci boo ko tayul nag bu dara jàllee rek la koor ga yàqu boo ko tayul ak li ma wax léegi xayat maanaam jigéen bu gis ragalam ci bëccëgu weer koor ga yàqu na mbag bis boobu amatu ko Warim media yëglay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media
amoon na ji réew mi ma jëm dara du fa am lu dul diine réew mi ma jëm